jërë ngeen jëf suñu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com nuyu na leen jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñu teewlu tey dama ñëw fii ci Parcelles Assainies unité 6 ci wetu dépôt gaz bi seet si jëmb ji di Serigne Abdou Guèye Ridial sëñ Abdou ginnaaw bi ñu la nuyoo rek dañ lay bàyyi nga nuyoog suñu mbokk internet yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu rawatina bokki taalibe yi di leen siyaare bu baax ci déplacement bi ngeen def ñëw fii ci parcelle fas yéene waxtaan ak ñun lu jëm ci wàllu xam-xam. sëñ Abdou Guèye Ridial dañ leen faral ngay gis di génn fii ci Inforewmi di wax ci mbirum lu soxal réew meeg yooyu waaye dañ laa gëj a gis lu ko waral. waaw yitte yi rek la xam nga ñun dañuy léeg-léeg dañuy soxla nekk ci leneen wala ñu nekk ci feneen loolu mooy waral gëj a gise gi rek waaye ñu ngi jëflante ak jaam yàlla yi nag ci incha allah ci kàttanu suñu borom. fi may njëkkee yow rek mooy ci buntub ñaan muy lu jëm ci wàllum seet moo xam seet gu mu mën a doon parce que sëriñ si li ñu seete bari na ñi ngi seete ci ramlu ñii ci wàllum listixaar kenn ku ci ne ak façon bi ngay seete ma bëggoon a xam sëñ Modou Guèye lan mooy secret ci wàllum seet ba nit ñi taamu ko ci. waaw seet moom sax du suñu métier carrément ñun duñu bokkuñ ci seetkat yi ñun ay sayful asraar lañu dañuy ñaan yàlla ci barke alxuraan jàng alxuraan jàng secret yoo xamante ne bii dafa nekk ci biir alxuraan ci luy dimbali nit ci lépp loo xamante ne bii jafe-jafe boobu la am waaye seet kese du suñu métier donte dinañ ko def nag waaye defuñu ko métier. waaw seet xam nga seet mooy buntu ñaan nit ki ñëw ci yow defe naa nga di ko ñaanloo même boo ko waxul sax résultat faaw nga seetal ko xam lu ne ci biiram doo ko mën a defal ay ñaan yàlla. waaw loolu am na ndax seet moom ay façon la xam nga nit ñi da ci am ñoo xam ne dañuy bëgg seet boo xam ne danga naan leen lu weex lii lu xonq lii lu ñuul lii te loolu dafay am fu mu lay yóbbu ci wàllu asraar waaye du ñàkk nag nit ki nga xam ne dafa am problème li taxoon seet jóg mooy ki nga xam ne daa am problème te xamul problème boobu lu ko teg nga seet ba xam moom raba ko teg wala liggéey la wala cat la su ko defee yow boo xoolee ba xam ñett yooyu rek saafara ko day gën a yomb loolu rek moo indi woon seet waaye du lu weex lii wala lu xonq lii wala yow dañ laa def lii wala lii bu dee façon bii ma la wax nag dinañ ko def bu ñu nit ki diisee tawatam danañ ko seet ba xam lan moo ko tëj rab la wala cat la wala liggéey la yooyu moom bu ñu ko xamee rek faj ma day daal di yomb looloo tax. ndax léeg-léeg nit dina faral comme ça clients yi ngay jëflanteel lu mel noonu xam nga nit des fois mën na ni comme traitement la rek ndax léeg-léeg mën nga tëdd guddi wala nga toog xool nit xam ne ab sarax mi ngi ci digganteem ak moom su ko génnewul ay mbiram mën naa gàllankoor nga woo ko téléphone xamal ko lool. waaw loolu day am ci asraar ndax xam nga asraar moom kuy wér de turu yàlla di jàng alxuraan waxuma la xam secret nit loolu du lu garaaw daal maanaam jékki-jékki rek di woo nit ki ne ko génneel sarax nangam loolu du xam-xam bu foor sax kuy wér de turu yàlla da ngay am ilham li ñuy wax ilham yenn saa yi dañ lay ilham mbiru nit ki ne la diw mii kat bu xëyee na génne sarax sangam ak sangam ak sangam boo ko waxee rek bu ko defee da koy jëriñ mais bu ko ñàkkee gëm ba ñàkk koo def tamit daf koy lor waaye nag loolu ñun du suñu mbir dëgg ñun daal suñu mbir dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa am itte ci ñun woonu sàkku li muy sàkku ci ñun ñu liggéeyal ko loolee moom mooy suñu mbir daal. danañ ñëw ci liggéey bi sax xam naa bala ñu cee ñëw bëggoon naa tuuti ñu taxawandi ci sarax njariñul sarax dëgg-dëgg bu mel nit ñi dañ koo desee xam te yaakaar naa am na benn buntu ci ñaan. waaw sadaxatun li waj illaahi nag lañ wax mooy saraxe te yàlla tax boobu moom amul lu mënta faj ndax sarax dana fekk juróom-ñaar fukki dee yu ñaaw dana fekk merum suñu borom dana ñoddi fekk fu dara nekkul woon mu def fa dara dana fekk it fu dara nekk mu yokk ko kon sarax moom kenn mënu koo dindi ci ñaan waaye nag saraxe te yàlla tax la ñu wax waxuñu sarax boo xam ne da nga koy wëndeel ci sa bopp wala ngay jël loo xam ne amul njëriñ ndax alxuraan day wax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna bu ngeen di joxe na ngeen xool lu baax ngeen joxe ko bu ngeen di saraxe ak joxe bu mu mën a doon bu dee yére ngay saraxe xoolal yére bu rafet nga saraxe ko bu dee lekk la togg ko ba mu neex nga joxe ko bu dee xaalis la yëkkatil billet bu fort nga saraxe ko bu baax sarax yooyu moo la mën a amal njëriñ bu dee da ngay rey xar nga rey xar mu baax fekk xar moo xam ne boo ko reyee mu dee boo ko reyul mu dee nga saraxe ko doo ci am dara. beneen bi mooy sëñ Abdou fi ne bu ñu xoolee jamono ji nit ñi tawat ci wàllum wërsëg tawat ci wàllum tëju bari na da ngay gis koo xam ne si yaramam day tëju di am ay jafe-jafe di yàqule lu mu yaakaar mu tas buy séentu dara sax foog ne dana ci jos bu bis ba jotee du ko gis mu doon ay problème yoo xam ne si nit ñi ngi koy jànkonteel ndax ku mel noonu bu seetsee sëñ Abdou Guèye Ridial ci yan yoon nga ko mën a jaarale ba ubbi. yoon yi bari na li ñuy njëkk a wax rek mooy nit ki moom ñett rek ñoo ko mën a tëj loolu wax naa ko ci émission yu bari ñett rek képp koo xam ne yaa ngi dund rek xamal na sa wërsëg am nga ko ba tey koo dégg ñu ne la faatu na rek mooy jeexal na fi
kuy dund ku nekk rek dese nga wërsëg dese nga looy dundee léegi nag li la koy mën a xañ mooy benn dañ lay liggéey wala cat jàpp la wala nga am rab yu lay yàqal wakun muhisan lana min sarri shi asadin ma sarri famin wa sarri xayni yàlla wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimoo max jiinihim wa saadu sumi yàllaw loolu bu ñu ko sarraawoon dina ëpp na juróomi waxtu waaye li ñett yi ma la wax ne mooy tëj nit yëpp rek wax nañ ko ci biir bayit woowu muy ayu gémmiñ ayu bët waaye wala ayu ab njabarkat ma sarri famin mooy ayu gémmiñ wa sarri xayni mooy ayu bët wa sarri sihrin mooy ñu njabar la wa sarri xalqi insihima mooy ayu jinne yi max jiinihim ak jinne kon ñett yooyu ñoo mën a gàllankoor nit léegi nag bu ñu seetalee nit ki ba xam ne lii mooy gàllankooram am na fi ay yoon yu bari yoo xam ne wax naa ko ci ay émission ba tey duñ ci tàyyi di ko wax ndax ay njariñ képp la am na ci yoon boo xamante ne bii bu ñu ko joxee nit ki moom la ñuy wax xuloobul xalaayax ab jaaro lay doon bu ñuy joxe bari na ay coow lool nag waaye teewul fa ndox daan taa ba tey boo fa demee da nga fa fekk lu màndi ganaar loolu mooy dëgg mooy li ma bëgg a wax mooy fa dëgg nekkoon ba tey ma nga fa bu ñaareel bi mooy benn sangaay la bu ñuy defar boo xam ne dañ koy daan wooye wallu mag waaw alxuraan la bu bari boo xam ne ñi ko xam nañu ko buñ ko jëlee jox ko nit ki day tànn benn billet ca réew moom nekk mu jël billet bu dee Sénégal nga jël 10 000 bu dee beneen réew nga jël billet ba nga gën a bëgg a bari la rek nga tàbbal ko ci biir sangaay bi di ko sangoo incha allah billet boobu di nga ko bari la ba sant yàlla. kon bu dee ñuy tukki comme euro bi la ñuy jël comme ñu nekk Italie bokk euro bi la ñuy jël ñu sangoo. foo nekk ci àdduna rek yow yaay tànn billet ba nga bëgg rek nga dugal ko ci biir sangaay bi di ko sangoo incha allah billet boobu di nga ko am ba sant yàlla. loolu ñaar la ci. beneen bi dañ koy boole sungufu or sungufu xaalis ak beneen secret yu muy àndal suul ko juróom-ñetti fan jox ko nit ki mu di ko diwoo yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ki nga xam ne dafa tëju wala mu umu wala mu amoon ba yàgg mënatul a am wala ay mbiram dëgër bu ko jëlee incha allah day ubbeeku incha allah. léegi bu fekkee ki nga xam ne si tëju gi ab liggéey moo ko def ndax bu ñëwee ci seen ab liggéey di jàll mën nga ko. waaw xam nga wax naa la ñett yi mën a téye nit muy liggéey wala cat wala rab. yooyu boo xamante ne bii xool nañ ko ba xam ne bii moo la téye rek xam nga ñaan du lu jafe li jafe mooy xam lan moo tëj nit ki soo ko xamee rek boo ko joxee la mi ngi mel ni caabi rek buntu boo dugal ci caabeem rek dafay ubbeeku mais boo fa nekkee di ko làmbatoo ko dugal yeneen caabi mën ngaa bañ a am résultat loolu rek la. lu jëm ci wàllum cat ak bayre ndax ku wax bayre di nga wax cat ndax ñoom ñaar jege nañ lool ñaare bu nit siiwee rek. cat yi dana ko sonal ak yooyu ak làmmiñ yeeg wax yeeg xeet yooyu ñaar yooyu ndax yaa ngi ko yore. lépp lu jëm ci wàllu asraar rek ñoo ngi ko yore ndax ñun dañoo jàng alxuraan asraar doon loo xamante ne bii dañ koo dégg rek daal di dem defi ko ñun bawal lañ juddoo boo demee côté bu dëkk bu ñuy wax njaageen bawal boo demee ba njaareem yaa ngi foofu 200 francs ngay fay xam nañ ko suñu cosaan mooy asraar loolu dañ ko doon ci suñuy maam ba doyut waaye dañoo dem jàng ko. kooku moom ñi nga xam ne xam nañ ma sax duñ ko sikki sàkk ñi ma xamul rek ñoo koy sikki sàkk képp koo xamante ne bii ittewoo nga lu jëm ci wàllu ñaan ci alxuraan ñun nag duñ ñaan ci leneen lu dul alxuraan ci moom la ñu jàng moom lañ xam moom la ñu jàngal képp koo xamante ne bii ñëw na fas yéene jëflante ak ñun ci wàllu moo xam mu am cat wala rab wala ñu liggéey ko bu ñëwee incha allahu rabbi dina jot boppam ci na mu ko bëggee incha allah. damay ñëw ci suñu mbokk yi soxna yi ñax noonu it ndeysaan daanaka sëriñ soo dem sax boo rangee ca buntu ba ñoo fay ëpp ci ñiy toog di xaar li ko waral bari na ci seen i jafe-jafe ci seen wàllum sëy ñii jafe-jafe ci wàllum am doom lu baree bari soxna yi dañ koy faral di am surtout seen néegi sëy ñii dañuy jubóo di kook seen jëkkër yi ñii di jubóo di kook seen goro yi seen njëkk yi xeet yu mel noonu ndax ku nekk ci néegub sëy te sëy ba am fay problème ak xeet yooyu mën nga ko defal loo xam ne si sëy ba dina incha allah ndax loolu alxuraan ñëwoon na ci bu yàgg wa ahtasimu bi hablillahi jami'an wala tafaraxu jàpp leen ci buumu yàlla gi bu leen tàqalikoo loolu bu ñëwee alxuraan la lu leer la boo ñëwee dañuy jël foofu am na lu ñu fay liggéey boole ko ak maa yaftahillaahu linnaas min rahmatin falaa mumsika lahaa ila axiri aaya bu ñu ko liggéeyee ba noppi dañ koy jox nit ki mu boole ko ak meewu nag wala meewu xar suul ko ca kër ga incha allah kër googu ñëpp dinañ nekk ci jàmm képp koo xam ne sa tur mi ngi ci biir foofu rek dinañ loolu la mag ñi daan wax jàmmi kër xam nga da nga daan gis ko am ñeenti soxna doom yi ne ci digg ëtt bi ñuy wëreelu te kenn du xuloog sa morom loolu dafa daan am ci mag ñi mais léegi waaw kay léegi nag loolu dañ ko daawul sampe loxoy neen
loolu nag lañ fi bëgg a jëlee tam mi ngi fi ba tey képp koo xamante ne bii sa kër dafa am coow ñii di tibbantey tànk ñii di tamante boo ñëwee incha allah danañ leen boole ci waaw boo ñëwee dañ la jàppale ba ngeen nekk ci jàmm incha allah rabbi ñëpp nekk ci jàmm ndax loolu alxuraan moo ko wax man waxuma ko mi ngi ci biir waaw. léegi bu fekkee lu jëm ci wàllum kaaraange ndax jamono jeet fi ni nii ku ne xam ne nit ñi dañuy yàqante comme ni nga ko waxee ci wàllu mystique yàqante ci sëriñ ak xeet yooyu gis nit liggéey ci barab ñu xeex ko ba mu jógee fa ci lépp teguñu ko fenn lu ci soxot ndax am nga fi kaaraange. waaw xam nga li nga doon wax léegi ci wàllu bayre sax bayre bala ngaa defal nit bayre fokk nga defal ko kaaraange boo ko defalee bayre ba pare it fokk nga defal ko kaaraange ndax kaaraange boobu mooy tax lu mu dugg mën caa génn te itam benn lor du ko dab te itam du joggi yëfi jàmbur ndax ngay gis koo xam ne ñàkk kaaraangeem tax na ñu sànni ab kortu barab sàngam sax boo xam ne taxu ko woon a jóg moom ñàkk kaaraangeem tax mu dal ci kawam ba mu far lor ko waaw loolu lépp ci ñàkk kaaraange la. nit ki nga xam ne daa dem jënd tubaab bi jënd pistoleem sax udal ko ay këyit kaaraange la ci jublu kon ñun nag bu ñu yàlla mayee alxuraan ñu mën cee def loo xam ne mën nañ koo sangoo mbaa ñu takku ko loo xam ne duñ fekkee dara lu naka su dul noonu loolu sant yàlla la képp koo xam ne bëgg na muslaay nag muslu ay la muslu ay moom képp koo xamante ne bii jox nañ la yi nga xamante ne bii moo ci jëm incha allah rabbi boo nga tudd tëdd nelaw ndax loolu du lu jafe sax yooyu noonu ñun xale yi ñuy jàngal asraar rek mën nañ loolu ay muslaay ak yooyu moom du xam-xam yu for daal wax dëgg yàlla waaw. bu mooy wax lu wàllu jëm ci wàllum nopp léeg-léeg am na sëriñ soo xam ci dañ naan loolu booy jàng sax ci daara jaag yooyu ngay fowe muy wàllum noob ak yooyu waaye yaakaar naa sëriñ su bari nag dañ ciy xaw a échec mooy boole nit ak nit moo xam góor ak góor la wala jigéen ak jigéen yombul de. waaw yomb na ci ñi ko man jafe na ci ñi ko mënul ndax loo gis rek daa am ñu ko man te itam ñaan yàlla li ngay ñaan nga gis ko tekkiwul ne da ngay ñëw fekk mu sol mbubb yu rëy wala mu nekk foo xam ne dafa kii déedéet affaire bi jaamu yàlla la ni nga toll comme fi nga toll ci yàlla rek fi la yàllay toll ci jaam yi waaw kon affaire bi nekkul ci loolu li ngay def muy sotti mi nga aju ci yow dagg say nelaw wàññi bàyyi mooy yàlla complètement ngir jëmmi doomu aadama mi koy sàkku ci yow ndax kii ñëw di sàkku si ci yow foog nga gën koo ragal yàlla foog nga gën koo ëpp xam-xam bi ngay def mais bu fekkee ne li mu bëgg yaa ko gën a sikk fopp ba pare bëgg koo ñaanal non loolu du mën a sotti ndax yàlla moom fu set lay sotti mbiram du fekk fu tilim mu defa def dara. léegi bu fekkee sunu mbokk yi nekk bitim réew léegi da nga fay gis ku fa dem ba pare am na ñoo xam ne sax moom am na ni këyit waaye seen problème bi moom mooy wàllum xëy mënuñoo am liggéey dañuy wër liggéey ba sonn duñ ko mën am na ñoo bu ñu fa duggee ba fii may wax ak yow mënuñoo am liggéey. waaw xam nga ñoom it li ma leen di wax mooy xam nga ku tukki ba pare bëgg a nekk fa nga nekk ak loxoy nen gëw ma ne di nga mën a ku loo duggee ak nen daal génn ci ak nen te itam ñu bàyyi ñu ci baree bari rek war moo leen téye ñu ci bari rek ñu baal ma waaye ñu ci bari war moo leen téye da ngay dégg ku la woo ne jëflante naa akub sëriñ nangam ak nangam waaye ku la ko wax rek ne ko ñaata nga ameel sëriñ léegi bu fekkee ne yow da ngaa woo sëriñ bi mu juboo yow ci 10 000 francs nga yëkkati 9 000 jox ko 1000 francs ya des nga téye ko loolu day téye sa ñaan ñu bari xamuñu loolu bu ngeen juboo ci 10 000 francs nga jox ko 9 000 téye 1000 francs yi rek 1000 francs yooyu nga téye mooy téye sa ñaan kon li gën mooy ñu bañ a ameel sëriñ si ab benn dërëm rek suñ ko defee rek te sellal seen pas-pas te xam ne ki ñuy waxal du ab businessman ab sëriñ la ñu jàppe ko ne kii sëriñu sayful asraar la buy ñaan ci yàlla teg ko ci kaw xam-xam buñ ko jàppee noonu rek seen mbir mën naa sotti mais bu fekkee da ngay ñaanloo nit ki te gëmoo ko wala da nga naan ma essayer rek wala ma tànn essence non doo gis li ngay ñaan doo ko mas a gis waaw mais nañ gëm nag buñ gëmoon fekkoon benn waay rek ñu gëm yàlla ba pare gëm ne kii mën naa saafara seen tawat rek suñu borom da koy daal di leen ci daal di fekk si. bu fekkee ñi nga xam ne amaguñu këyit bëgg këyit. waaw këyit yëpp xam nga këyit li may wax rek ay ñaanu këyit ak ñaani booleeg ay nopp yooyu gone yi ndaw yi sax mën nañu ko. wallaahi gone yi mën nañu ko ndax loolu du tekkiwul ne dafa rëy. wallaahi du loolu gone yu ndaw yi sax mën nañ ko. xam nga affaire bi li ma la wax léegi rek mu ngi aju ci sa sellal rek sa digg ak sa borom am na ñoo xam ne duñ la jox ñaan duñ la jox dara nga takk wala nga sangu te ite joo leen diis incha allahu rabbi mën naa saafaraw lu wér la. waaye këyit bu ñu xoolee yenn saa yi boo jokkoo ak mudu yi sax danaan la man yónnee naa sama xaalis Sénégal ba sonn sëriñ bu junne jox naa ko xaalis waaye sama këyit ba léegi mënu ma cee jox. waaw liggéey ba des rek liggéey ba moo des rek. waaye bu fekkee ne teg nga ko ci yoon jaar fi nga war a jaar moom mi ngay jëflanteel mu teg ko ci yoon jaar fi mu war a jaar
ngeen ànd ak sell googu def ko teg ko ci kaw xam-xam incha allahu rabbi day am. lu ci gën a gaaw xalwa wala bind. lépp kenn ku ne na ngay liggéey rek ñii dañuy liggéey ci kurus ñii di liggéey ci bind ñii di dugg xalwa waaye li wér te wér mooy daal xam nga ñaan dafa am lu koy yóbbu mooy jaamu yàlla loolu toujours moom lay wax da ngay gis koo xam ne day am secret asadaar fort ba mu wóor na leen ni kii am na xam-xam te mënta def dara mu sotti parce que jaamu yàlla am matewu ko gis koo xam ne xam-xamam sax demewut noonu waaye ak sellam yegg na ci yitte juñ ko diis mu faju kon foofu rek la affaire bi foofu la. macha allah sëñ Abdou Guèye Diall xam naa fi may tëjee rek point bi muy lu jëm ci wàllum faible sexuel yi wàllum góor yeeg xeet yooyu parce que sonal nit ñi trop moom. mooy li ma la wax rek kooku gone yi sax dañ koy faj ndax loolu sunguf la ak benn aaya alxuraan wala benn baatu muy sadidul xawiyul matin wala innal xuwata lillahi jamian ab lim lañ koy bind boole ko ay quelques sunguf loolu xam nga gone yi mën nañ ko du asraar carrément loolu du lu fort daal loolu du lu fort ci ñun wax dëgg yàlla faj ko wallaahi du lu fort fii ci ñun yàlla xam na ko wallaahi lasim ñu ngi koy seddal yàlla déedéet loolu du lu xam-xam bu fort ay buñ la ko waxoon yow mii sax nga mën koo daal di def léegi yaay dañuy teg ay biteel teg ay affaire ngóora bi def nii nanga foofu de wallaahi du foofu yow mii tey ji rek buñ la ci gindi woon léegi nga mën ko waaw loolu moom gone yi jàng fii asraar sax mën nañ ko yàlla ki nga xam ne si judduwaale wu ko mais dafa dem ba cëram nangootut quoi mënatut a def dara waaw kooku sax lañuy faj ñun boobu lañ jàng sax ki ko judduwaalewul waaye ki nga xam ne daf koo judduwaale ñun mënuñ ci dara man xaw ma ci dara wax dëgg yàlla ki nga xam ne nag daf koo dab moom anam bu mu ko mën a dabee ak as bu mu mën a am dañ koy faj incha allah xam nga fii as bu mu mën a am koy jeexal ne wax bul ko judduwaale rek boo ko judduwaale amatuñ ci xam ndax ñun équipe laay liggéeyal fukki nit ak ñaar man maa leen fukkeel ak ñaar yoo xamante ne bii ñoo bokk ñii ñooy bind ñii ñooy génn ci sarax yi ñii ñooy kenn ku ci ne am nga looy def te ñëpp kenn ku ci ne ci ñun boo yow mi bind dañ la jox la ca war yow mi saraxee la ca war dañ la ko def xam nga am na ñoo xam ne fa ñu nekk mënuñoo génn yenn sarax yi fukki nit ak ñaar yàlla xam na ne ñooy xëy fii ci ñoo yor mbind yi ngay gis yëpp ñoo ko bind mën nga ko jël bu la neexee ñoo ko bind yii yëpp ay liggéey jàmbur la yoo xam ne liggéey nañ ko ba noppi war ko jox seeni borom te ku ciy bind itam dañ lay saytu ba nga xam ne sa mbind wér na ñu doon laa bind loo waaw fii amul non fii moom amul yooyu fii ku fi bind kuñ fiy jël day fekk nga doon kàng nga mokkal alxuraan ba pare nga ñëw ñu xool sa mbind ba mu set ba bind yëpp xool ñu doon laa boole ci suñu biir. macha allah sëñ Abdou Guèye Diall bëggoon nañ gën a dugg ci waxtaan bi sax waaye waxtu bi dam nañu dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak joxe numéro téléphone ak adresse. sant yàlla rek sant Serigne Touba bi nga xam ne moo nu léppal waaw ñun Serigne bi amuñu lu dul moom noo ngi ñaan ci barkeem seen télévision bi suñu borom jëmale ko kanam te itam bépp soxla bu waay am bépp aajo bu waay am rek yàlla na ko yàlla faj ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba. numéro téléphone yi moom benn rek la mooy 77 943 06 88 boobu rek la jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax.